wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien ubbil yéenekaay bi ñàkkum kaaraange ci tali bi accident de la circulation agression ba ci sàcc woo xamante ni da nga koy këf yéenekaay bi de l'envers des moto Jakarta yi daanaka ci bëri naka ñoo ngi def seen muti naka ci wàllum ñàkkum kaaraange ak siif goo xamante ni si kenn xamul naka fu ñu jëmee ak ñun waaye nag yéenekaay bi nee na donte nag indi na as saafara boo xamante ni mu ngi ñeel naka ci wàllum ñàkkum xëy ndaw ñi waaye naka moto taxi yooyu nag am na ci lu bëri loo xamante si jafe-jafe ñoom ñoo koy sooke wàllum l'accident yi bëri nañ ci lool wàllum sàcc geeg siif gi bëri na ci loolu la tax kon bu yéene kaay ne donte nag ñoom indi nañ saafara waaye téréwul nag ñoom am na ci ñoo xamante ni laxasu nañ seen biir de di def naka si doon noonu Le Quotidien yéene kaay di kàtti beneen jiyee joo xamante ni mu ngi am ci côte sénégalaise foofu ca Îles Caraïbes ña doon dem naka foofee Barça wala Barsaq foofee naka seen gaal ga la mujjee suux yéene kaay bi ne gën caa tuuti fukki bakkan ak ñeent yoo xamante ni si rot nañ te ñoom ñëpp ay sénégalais ak Mauritanie ñoo xamante ñu ngi leen fekk ci ab embarcation bu dal dee suux foofee nag ci République Dominique yéene kaay bi ne naka Barça wala Barsaq gi waajagul dem bay jeex lii jeexagul kay daanaka yéene kaay bi mu ngi koy xëy di fasal moo di naka opposition boo xamante ni daanaka ñu ngi leen duppee opposition radicale bu ci protocole de prison Wade Idrissa Seck Sonko ñoom ñëpp ay coupable lañu Walfadjri yéene kaay ne sortie polémique premier ministre naka rek la Ousmane Sonko effacé ba mu jeex tàkk ki nga xamante ni fii moo di président bi di Bassirou Diomaye Faye daanaka nag moom moo ko muur feeñatul Vox Populi lu mu si toll ni nag am na siège yoo xamante ni si yëngatu nañ gouverneur yi ak préfet yi sous-préfet yi nag am na ci soppite yu bëri yoo xamante ni niki démb président de la République Bassirou Diomaye Faye indi na ko Diomaye Faye yëngal na administration territoriale 9 gouverneur ak 14 yoo xamante ni si yëngatu nañ Alassane Sall naka mi nekkoon Dakar yóbbu nañ ko ca Ndar Géej boobee jamono yéenekaay bi ne wàllum nomination yi nit dof nommé nañ ko PCA bu FDCU Kilifeu nag ñu def ko PCA Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose Mody Niang ñu def ko PCA bu SSPP bu Soleil mbir maa ngi noonu Les Échos yéenekaay ne fi ñu toll nii recrutement des chefs d'organes exécutifs nag ak entité secteur parapublic appel d'offres yi nag sànn nañ ko ca PIB ya ubbil yéenekaay bi ne projet de décret d'application ak li nga xamante ni si dañ ko war a teg yéenekaay bi ne weer wi di ñëw nag lañ ko war a présenter code général d'éthique ak déontologie nag ak agent secteur public nag loolu yëpp ñu ngi koy waajal nag ngir dal di koy tabax lu ñeel nag uniforme scolaire maanaam tenue yooyu gone di solde école yi premier ministre nag ñamu jag bët mooy tailleur yi nga xamante ni ñoo nekk ci quartier yi te gën a jege école yi ñooñee lañ war a jox marché yi ñu dal di koy liggéey Diomaye nag sàkku na ñu amal après fonte global nag ci actuelle politique bi nga xamante ni si moo lalu ci couverture sanitaire universelle ubbil yéenekaay bi ne mesure universelle del nag Kilifeu nit dof Mody Niang ñoom ñëpp nag nommé nañu leen gouverneur bu Dakaaru léegi xam nañ ko Ousmane Kane la moo fi wutu Alassane Sall téemoo yéenekaay xëy di témoigner nee na nag vie de la nation Diomaye ak Sonko nag ñu ngi jàkkaarloog ñetti équation yoo xamante ni ci daanaka xamuñu fu ñu koy jooyee bokk na ci Barça wala Barsaq gi gune yi di jël géej gi rek di dem di ñàkk seenu bakkan wàllum mbënn mi waaye itam ñàkkum xëy ndaw ñi fintoon yi nee na cobbooy ci réew mi booba tax nag yéenekaay bi ne fintoon yi gaañi nag daanaka jaaxle nañu de te taxaw nañ jëm nag jàkkaarloo ak loolee Cheikh Tidiane Dièye wax na yéenekaay bi ne antenne foofu la xëy waxee ay kàddoom nag gannaaw bi nga xamante ni si dàq nañ directeur bu ONAS moom mi nag dal dinaa weddi mboolem tuuma yi nga xamante ni ñu ngi koy teg jàpp ne moom moo laxasu si wàllum dàq googi ndax jàpp na ne fintoon yi nag moom jox darse ji wàllum marché agré boo xamante ni si dañ ko doon wax dëgg la waaye itam nag am na ci entreprise yoo xamante ni da koo jël te ñooñu amuñu benn xam-xam nag ci wàllum assainissement bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu dal di tekki ndombo tànkam tegee ko nele mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg